journée bu muy romb ba jeex fekk ni ubbiwuloo alquran subhanallah. ak loo ñàkk waxtu ak loo ñàkk temps, ñaata ci ñun ñoo doon soxla liggéey guddi ak bëccëg ñaan yàlla may leen ko ñu fàtte borom sant la fàtte téeréem bi. te nag lii mooy leerug bàmmeel. allahu akbar. képp ku bëgg am leerug bàmmeel dundal ak alquran nga topp muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mbooloo boo mën a am ak luñ la may fit ak luñ la tagg-tagg ak loo am pouvoir ak loo mën a am doo ko yóbbaale ci biir bàmmeel. allahu akbar. leerug bàmmeel mooy alquran ak sunna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ku bëgg mujj bu rafet alquran ak sunna yonent bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lépp looy def nga def ko te yàlla rekk tax comme nu ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. lépp looy def laajteel d'abord est-ce que loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko jàngale na ko def nañ ko ci kanamam mu approuvé ko. sinon rek mbugal lay doon. ci biir bàmmeel leer mooy alquran ak sunna. yowmal qiyaama alquran day ramm. allahu akbar. bul jàpp ne yowmal qiyaama nit day ñëw daal di ramm. déedéet kenn du ramm kenn yowmal qiyaama lu dul ku yàlla jox ndigal te yàlla mooy décider subhanahu wa taala. allahu la ilaha illa huwa alhayu alqayum la taaxuduhu sinatun wala nawm lahu ma fi lsamawati wa ma fi l ard man dha alladi yashfau indahu illa bi idnih. mooy ci ndigalam. allahu akbar. allahu akbar. allahu akbar. allahu akbar. mbokk yi alquran dundal ak alquran ndax texe àdduna, dundal ak alquran ndax texe bàmmeel, dundal ak alquran ndax texe bés pénc. soo jàngul alquran bokkul sa programme xamal ni perte nga. te wallahi summa wallahi mbugal moo lay xaar ci bàmmeel yowmal xiyaama mooy gën a metti. ndax lan mooy que ni doo gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te nag yaa ngi ci biir safara yàlla di la fa mbugal. laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. alquran mbokk yi ak lu ñu occupé alquran mooy suñu priorité. la priorité des priorités mooy alquran. yàlla na yàlla def ñu dëgg-dëgg ñuy dund alquran ak sunna. yàlla rey ñu ci alquran ak sunna ndax kat ci la ñuy texe bés penc waaye ci la ñuy texe bàmmeel waaye ci la ñuy am mujj bu rafet. allahumma amin ya rab.